kii mbokk yi li tax mu doon loo xam ne dafa sori ci man gis ngeen gàtt gii ni mu mel ni mu rafete gis ngeen ni mu toll kii sëñ Cheikh Saliou Mbacké yàlla nañ ko fi yàlla bàyyi lu yàgg yàlla na ko yàlla yokk ko ci bépp fànn moo ma jagleel gàtt gii keroog bi ma sëñ Moustapha woowee ne ma sëñ Cheikh nee na am na loo xam dala koo jagleel waaye gàttuk barkelu la te mu defoon ko nii daaw duguleet ma ne ko loolu de neex na ma lool waaye su ma sañoon na bàyyi man ma ñëw jëlsi ko ma yónnee oto mu jëlsi ko mu ne ma déedéet moo koy dawal moo koy dugal ci oto andi ko ba sa biir kër moo tax gàtt gi am valeur symbolique bu am solo ci man muy gàtt bi nga xam ne moom lañu fas yéene barkeloo rek ni ko sëñ bi waxee nii mu ko defee du gulleet wax naa ko ndax defaat na ko keroog yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. groupe Khelcom. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës ko la man koo suivre.